général damay sànni rek sama xel lu mu ñëw ma wax dëgg Bassirou Diomaye Faye à 43 000 mètres carrés ñoom Ousmane Sonko bah oui à Sandiara à Sandiara. Mais on parle de la corniche ou du je parle de tout je parle du foncier en général damay sànni rek sama xel lu mu ñëw ma wax ci ay suuf nii ay Sandiara ay machin Idrissa Seck am na dégg naa 13 hectares ca biir Thiès am na tool boo xam ne tool boobu nan la ko amee bu nekkoon homme politique est-ce que dina am tool boobu ak ñeneen Ousmane Sonko bu nekkul woon inspecteur des impôts wala mu nekk homme politique est-ce que dina am ci tool boobu ñoom Mame Boye Diao suuf yi ñuy séddoo fii ci biir aéroport bi am fa ay kër est-ce que alors que mais am na ay doomu Sénégal ay lébu yoo xam ne ñu ngi fi ay ñoo xam ne ci réew mi lañ juddoo tey jii nii bu ñu bëggee suuf duñ ko am ñoo xam ne Géejawaay lañ dëkk màggee fa seen i baay màggee fa ñu nekkoon ay xale màgg fa am ay jabar waaye ci même béréb bi lañ dëkk ñoom ak seen i jabar yi ak seen i doom ce qui fait que dañuy buruxlu ci biir même kër benn 200 mètres carrés parce que amuñu possibilité ñu joxaat leen ay terrain ci ginnaaw fi ñu dëkk à 500 000 francs par exemple yooyu duñ leen ko jox ñi ñu koy jox mooy ñoom ñoo koy séddoo ci seen biir ñu naan zone des xaw ma lan cité magistrat cité Atepa cité machin ñoom ñëpp nga defee lan la c'est pour les magistrats cité magistrat mi ngi fu nekk boo demee fii nu mu tudd ci ginnaaw foire bi cité magistrat am na fa cité magistrat yi bari na fa cité imprimerie cité impôt et domaine cité machin yooyu yëpp c'est parce que ñoom ñoo lekk mënu ana luy ndeyu impôt et domaine tey jii nii bu ñu daggee sans terrain mais gouvernants yi fi nekkoon ñoo leen may loolu mais est-ce que instant bi est-ce que ñi fi nekk ñu accepté tuñ loolu mais ñooñu pouvoir yi fi ne woon moo leen permettre loolu yëpp ñu amoon ko est-ce que du ñuy loolu lañ bëgg a freiner moo tax ñu ñoom jógal waaw man d'accord naa ñu freiner ko de am nañ ci droit mais bu ñu koy freiner xam nga tubaab dafa ne charité bien ordonnée commence par soi-même. Et s'ils veulent rectifier tout. Mais quand on veut rectifier, on donne l'exemple d'abord. Man damay jël sama 43 000 mètres carrés ma bàyyi ko ne non lii c'est injuste man benn nit kese sama. bu ñu fenn de. waaw déet non xam nga man damay wax rek xaw ma ndax xëy na dinañ ko def wala déet man bu ñu ko defee mooy li ma gën a te dinaa leen gën a naw. naa xam ne ce sont des gens de. est-ce que amuñ ko de manière légale aussi. non am nañ ko mais dañ ko am légalement. dañ ko am. non dañ ko am légalement. dañ koy am légalement ay est-ce que du pour bu président Bassirou Diomaye Faye bi kii la délibération mairie bi la yaa ngi dégg am na ñoo xam ne nee woon nañu Serigne Gueye Diop moo ko jox ci 4 hectares yi 50 hectares yi mu am na ñoo xam ne weddi nañ ko. mais on sait non mais d'accord mais on sait une chose en tout cas loolu rapproché na leen ba tey jii ñu def Serigne Gueye Diop ministre de l'industrie. waaw ma nag ndax foofu la commencé mais c'est pas avéré. non dama ne mais Serigne Gueye Diop am na 50 hectares foofu. am na 50 hectares Bassirou Diomaye Faye am na 43 000 mètres carrés 4 hectares et demi. est-ce que nit am na lu ci leer loo xamante ne mais en général day leer sax en général je te rassure Fatou en général day leer mais leer boobu yomb na leeral yomb na parce que il suffit juste que ngeen bokk yéen même communauté bi di daggalante suuf si yow am nga facilité de signature vous le faites et puis vous passez à autre chose. kon ñoom mën nañu mën a indexer ci genre yooyu de manière illégale ba pare nga bëgg a jóg un bon jour bëgg a xeex lépp loo xamante ne mais man loolu laay laaj Fatou. ah non loolu mënul nekk donc c'est insensé quand même. mais d'accord na mais normalement li ngay wax c'est insensé parce que moo tax ma ne la charité bien ordonnée commence par soi-même da ngay commencer mbir mais yeggali ko yow bu fekkee da nga bëgg a def dara da ngay commencer ci yow d'abord nga ne man kat diw maay président réew mi gis naa. xam nañ ne am nañ ay mbóot yu ñu yore kon duñu naan dañuy engagé. mais Bassirou Diomaye Faye 43 000 mètres carrés yi moo ko moom wala moomu ko loolu. mais nan la ko amee aussi nañu demandé loolu. est-ce que mais national day kii dafay. mais di fen rek. déposé wu lii fi des na lacrymogène des na yéen liif yaa ngi fi lacrymogène des na yéen a ko jëndoon mais génn leen manifester ah ñun ñii dañoo war a ñam non dañoo war a ñam génn sama man pour man sama xol bi day jeex parce que aussi mënu ma comprendre yow nga def lu la neex ndaataa talax ah lu ne nga def ko ci réew mi suus bu ne def nga ko façon suus bu ne suus nga ko ci réew mi def lu neex pare appui sàcc alalu askan wi pare yow tu reviens taxaw naan da ngay def remobilisation des troupes da ngay taxaw di jël ay kàddu yu tegg ne di ko teg ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye pour lan yow déjà waruñu woon may ngay wax donc nag tey il est temps que sénégalais yi xam aussi ku nekk ñu teg la sa place ku nekk ñu teg la sa ànd rupture bu ñu ko wootee aussi teewul képp koo xamante ne yëkkati nga kaddu yu teggi ne wu teg ko ci njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye mais yoon da article 80 dafa war a dal sa kaw. beneen bi mooy dafa am loo xamante ne foog mu leer jéen ñi fi nekkoon ils n'ont pas demandé à être amnistiés. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax di leen wax ngeen di abonné di like vidéo bi yéen a ma gën a xam sama gars yi seetaan ngeen Aliou Sow ba pare. Aliou Sow daf ma neex quoi man daf may faj billaay wallaay Aliou Sow li muy wax dara la ci xamul
barke yàlla maîtriser wu ci dara moom déglu leen ko bu baax a baax nee na moom day wax rek di sànni quoi li ñëw ci xel bi rek mu wax sànni quoi ba ñu ne ko xaw ma chroniqueur la xaw ma journaliste la moom loolu nan la ko nit mën a defee moo ma caaxal quoi yow ñu teg la ci télé bi yow nga ne yow da ngay wax rek di sànni quoi lu ñëw si xel bi rek nga wax nga ne Basirou ngay nekk di tuumal ay nit quoi Basirou Diomaye am na lii Sonko am na lii waa Pastef daal la fi nekki am nañ lii am nañ lee te day wax ba daaneel journaliste bi ne dindi li mu wax ba sax mu ne ok quoi moom mu d'accord ne moom moo fen man daal Aliou Sow jaaxal na ma moom amul benn kersa wax ay waxam ñu dindiwaat ko mu d'accord moom bu fenee rek boo nee ko yow da ngay fen mu d'accord quoi mu nangu ne moom fen te du tax mu noppi nag day continuer rek di wax lu ko neex kii dama yaakaar ne Aliou Sow mi est-ce que wér na gars yi Aliou Sow est-ce que wér na laay wax quoi man mosuma gis lii mosuma gis ku mel nii quoi man dama koy seeraan Walfadjri de mais day wax ay waxam di sànni moom daal comédien la jàppee boppam gars yi nag xaw ma lan moo tax ñu koy teg ci plateau yi ndax li muy wax dara la ci xamul maîtriser wu ci dara ay dégg naa lii day wax sax comme si ku fekkee buñ nekkoo loolu demewul noonu nii la demee mu ne ok d'accord man loolu moo may gën a rey si moom quoi day fen fenam nga ne ko noonu mu ne d'accord mais yow li ngay wax xam nga ne yow xamoo si dara yow xam nga ne sax du dëgg Basirou Diomaye Faye am na lii am na ay hectare am na lii fu mu ko jëlee xaw ma dama koy dégg rek man lu nekk sama xel bi rek ma génne sànni moom daal non man mënuma comprendre quoi mënuma comprendre chaque jour ñoo ngi koy teg quoi moom man dama comprendre ndax moom journaliste la wala moom chroniqueur la non gars yi opposant yi saa waay nee na ngeen dem manifester wu ndax ngeen ñam li nga xam ne gars yi ñamoon nañ ko mais opposant moo fi amatul sax opposant moo fi amatul ana opposant yi kan mooy chef opposant bi instant bi nii kan mooy chef bi Amadou Ba moo jël deuxième de Idrissa Seck ne woon na élection bu amee ki jël deuxième mooy chef opposition bi Idrissa Seck moom la loolu la waxoon quoi muy xëccoog Sonko chef bi quoi mais instant bii nii nag ñun benn opposant lañ gisul quoi instant bii nii xaw ma kan mooy opposant bi ak ñan lañ noonu la fa demee moo na wax ne Amadou Ba moom dee na politiquement quoi xaw ma fan la nekk taay mais moom kenn déggatu ko kenn gisatu ko bi mu génnee daal félicité Bassirou Diomaye Faye ba léegi nii kenn xamul fan la nekk xaw ma nag gars yi la ñuy xaar ci génn comme ni ko waa Pastef doon defee chaque jour ñuy génn di dénoncer di wax waaw parti bu mel ni Pastef moom doo defee am quoi ndax gars yi ay bokkat lañ ay ragal lañ xanaa Sonko sax lim def ci réew mi ak lim def ak lim daj waroon na leen a may fit quoi mais chroniqueur APR yi moom ñu ngi wax de ñu ngi wax lu leen neex quoi dara fekku leen ci lu leen neex ñu wax dégg naa sax benn chroniqueur wax na ko nee na leen yéen jamono Macky Sall benn chroniqueur sax bu génnee wax loo xam ne dafa xaw a ñagas ñu jàpp ko mais instant bii nii gis ngeen ay Ahmed Suzanne Camara ay man daal bëgg naa ay opposants yu am fulla am fayda boo gisee loolu noonu nga ne lii la nga am fit quoi Sonko war na leen a may fit Sonko wala yéen da ngeen a gisagul lu fi jar xeex wala gisagoo leen lu fi jar a manifester wala nu mu demee noonu mais boo leen manifester wul sax boo leen deful dara sax ngeen gone ne yéen ay opposant ngeen mais amul kenn koo xam ne yow am nga fitu génne ne man opposant la quoi ragaluñ Sonko de ragaluñu gouvernement Sonko patriote yi la ñuy ragal mais ragaluñu waa Pastef ndax xam nañ ne ñoom duñ tëj kenn duñ yóbbu kenn si yoon ci ay affaire opposant ci ay affaire marche affaire yooyu duñ ci jàpp kenn duñ ci tëj kenn mais ñoom patriote yi la ñuy ragal 72 heures yi la ñuy daw moo tax gisoo kenn ku ñemee génne naan man opposant la dugg na fii génn fii wala boog dañuy leen di may temps boo xam ndax dinañ liggéey wala duñ liggéey loolu tamit baax na si quoi am na solo attaque bi daal ngeen waaw xaw ma da ngeen a ragal xaw ma mais may leen waa Pastef temps boo xam ndax dinañ liggéey ndax duñ liggéey waaw buñ liggéeyul moom lu leen neex ngeen génn def am na kenn du leen tere marche kenn du leen teye def ay manifestation waaw ku nekk am nga droit am lu leen metti génn def man sa manifestation comme waaw mooy loolu bul yàq bul toj bul def dara mais gënal manifestation ba ñëpp xam ne kii ni lii lay jooy waaw mooy loolu mais loolu sax est-ce que na fi am est-ce que na fi am gaw ma ne yéen da ngeen am loo leen manifester man gaw ma ko nañ leen may temps ñu liggéey rek incha allah lépp loo xam ne yàqu na si réew mi gars yi nañ ko defaraat man sama ngëm-ngëm boobu laa am gars yi focus rek gars yi
béggee naa leen bu baax a baax gars yi ba ci beneen vidéo jaajëf gars yi